yéen a ngi fàttaliku mbirum 45 milliards yi nga xam ne moom lañ jënde woon lii di ay ngànnaay muy armement ci jamonoy Macky Sall marché d'armement boo xam ne jaarul yoon loxoy kajoor yuy weesaloo te la ca nekk lewul ay compte banque yoo xam ne ñu ngi cay dugal xaalis te amul benn firnde foofu nag la pôle judiciaire financier daa di xët ab loxoom. asalaamaaleykum mbokk yi tey dañuy dikk ak yéen ci mbir mii nga xam ne moo di mbirum 45 milliards yi jàpp nañ ci ñetti nit ubbi ci ñaari dossier judiciaire waaye wenn tur nag mooy dikk ka dikkaat muy turu Boubacar Himma dañ koy woowee Petit Boubé. mbir moomu li tax mu am solo te war a soxal bépp sénégalais mooy 45 milliards la ñu jël def ko ci ay ngànnaay te fa mu war a jaar jaaru fa la ca gën a doy waar mooy dañu ne arme yooyu dafa am ñuñ ko jox ba sax ci manifestation muy ñaxtu yi nga xam ne moo doon am ci diggante 2021 ba 2024 ñu am ñuñ ciy tudd ne dañu jëfandikoo arme yooyu ba boom ci ay nit. gis nañ fi ay nervi yoo xam ne yoroon nañu ngànnaay numéro 9 bi moo ci gën a siiw waaye am na ñeneen ñii ay mbër lañ ñii ay borom doole lañ ñii ay garde lañ ñeneen ñi sax ñu ngi lam-laamee ndax ay policier lañ. pôle judiciaire nag jébbal na dossier ba ñi nga xam ne ñoo di alkaati yi dikk yi ñoom nag def nañ perquisition fële nga xam ne moo di ca dal bu Petit Boubé moomu bañ fa demee nag ka nga xam ne moo fa nekk concierge muy kay garde xamal na leen ne Petit Boubé day ca ba ñu defee élection présidentielle ba sa suba la buub ay bagage am dem waaye roñ-roñi dem taxul ne mes taxul a mucc ndax xaalis am na làmmeñ te fu mu darngu ba romb bàyyi foofu watit ñetti milliards yoo xam ne dañ koo dugal ci ay compte société yoo xam ne amuñu ay retrait xaalis yu toll ci 85 millions 150 millions ak 185 millions ci benn bés ay transfert d'argent yoo xam ne dafa jëm bitim réew te bu ñu laajee yan firnde ñoo ci am ñu génne contrat boo xam ne dañ ne yeey estampillé secret défense. loolu nag ba ca bëtu CENTIF ne jar rek la ne lii am na lu ciy lëndëm xaalis boo xam ne dañ cay jël ay commission yu warul ay neexalaate yoo xam ne jaaduwul ñu mën ko tudde ger waaye itam xaalis boo xam ne dafa tilim taq ñu naan ko argent sale. la ca gën a yéeme moo di Dubaï daf ca feeñ nan la ca feeñee mooy koo xam ne ay mbiram dafa lëndëm te turam feeñ ci te kooku kat mooy employeuru kenn ki nga xam ne dañ koo tudd ci mbir yi ndax kat système xawala bi nga xam ne benn réseau de transfert d'argent parallèle la dañ caa jaarale ay millions yu baree bari raxas ko ca mu jëm bitim réew. marché ngànnaay boo xam ne toll na ci 45 milliards ñu dugal a gum ca muy avance boo xam ne toll na ci 34 milliards ñu jaarale ko ci ay chèques yoo xam ne ñu ngi toll ci ay 500 millions segu 500 millions te laluwul dara lu dul ci ay fausse déclaration. ab laaj di sampe ba tey moo di ndax lii scandale kese la wala dafa am système mu guerre ak këpp kees boo xam ne dafa nekk ci réew mi law fi ba jàpp fu bari ba nga xam ne CENTIF ak pôle judiciaire financier daf nee na war a faagaagal.